abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata ñetti fan ci Ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ñeenti fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñetti fan dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci talaata ji rafetul. ñaanu bis bi: yow yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njub ak ragal yàlla ak fegu akuk doylu. allahumma inni as'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. allahumma inni as'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li teqale diggante sunu koor ak kooru ñuñ téere muy yahudi ak nasaraan yi mooy lekk ci waxtu njël, maanaam xëdd. xadiis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaabi aklatu saxar. rawaahu muslim. waxtu julli yi: suba waxtu am na tàbbi 6h07, juróom benn waxtu yu tegal juróom ñaari simili. tisbaar 13h45, benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. takkusaan 16h45, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. timis 19h17, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñaar. gee 20h28, juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h22, juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. di so 19h13, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett. waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd 6h00, juróom benn waxtu yu toftalul dara. waxtu dog wi 19h17, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.